déglu leen seen revue de presse ci ëttub xam-xam. asalaamualeykum wa rahmatullah. seen mbokkum taalibe Bàcc Masamba moo ne waat saraax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse maanaam li gën a festey ëttu yéenekaay yi di ko ànd nag ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacké te sëñ Gédé Sylla jiite ko ñëpp gën leen a ràññee ci wàllum firi gént ouverture maanaam ak protection maanaam lu la aar ak lu la ubbi ak sëñ Abdou Mbacké borom jaaro yi Assane yaakaar naa war dañoo mën a ubbi kon li gën a fees tey ci ponk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa groupe ëttu xam-xam seen mbokkum taalibe ñu koy wax Bàcc Masamba moo ne waat saraax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse du vendredi 27 mai 2022 maanaam li gën a fës tey ci itti yéenekaay yi tombé ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai ci 2022 di ko ànd nag ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacké te sëñ Gédé Sylla jiite ko ak sëñ Abdou Mbacké borom jaare Assane yaakaar naa war nañoo mën a tijji. waaw kon ñu ne poñ bi njëkk ci poñ yi mooy affaire des 11 bébés décédés à Tivaouane se commencé ce vendredi matin. waaw mooy tiis ak naqar bi nga xam ne moom la Sénégal am nit ki bërki démb ci hôpital Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh bala ca Tivaouane mooy fukki liir ak bedd yi ñu wax ne dañ faa ñàkk seen bakkan ci lakk gu fa am ca biir crèche ba leen dencoon ñu ne nag yëf yee bu lakk ga ba mu ñëwee moom yamut ca liiree donc wante daa mel ni loolu ak saxat sa ñëw na ba dugg si ci ministère de la santé ndax Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne moo fa nekkoon ministre de la santé et de l'action sociale moom yëf yee yóbbaale na ko moom safara sa yóbbaale na ko ndax kat dàq nañ ko ki ko remplacé di Marie Khemesse Ngom Ndiaye mi nga xam ne ñëpp ràññee woon nañ ko mooy bi Covid bi amee moo fa nekkoon daan wax ñaar fukk dee nañ fukk yóbbu nañ leen sauvetage ñett yaa nga fële ñeent yaa nga fii waaw moo ko daan wax kon bokk ndax bu ma leen waxee tur bi di ngeen ko xàmmee ndax moo daan génn ci télé bi kon nag mu looloo tax sax ba président de la république di président Macky Sall tonton Macky Sall moom nee na dana am dëjub ñett fan boo xam ne Sénégal dañ koy def maanaam drapeau yëpp dañ koy wàcce daal wane naqar ak tiis ci génn àddina yooyu nga xam ne ca la liir yooyu ndeysaan gaañoo procureur bi nag na moom autosaisir nañ maanaam daal jël na ab bataaxalam coobare boppam ne man ne lii kat moom comme lu metti la dinaa autosaisiru daal xool naka laay def na maanaam porter plainte daal pour mën a engagé wu xool li nga xam ne mooy indi problème yi nga xam ne moo tax ba lakk nga am nee na nag du baal kenn képp koo xam ne laal nga ci wala nga taq nga ci rek da nga am problème loolu moom la procureur wax. ba tey ñu desandi ca Tivaouane ca lakk googu lakk xale yooyu ñu ne nag ab court-circuit moo ko def waaw ñu ne daal yëfu maanaam Senelec daal seen courant boobu daal am na prise wala lu lakk loo xam ne daal moom moo tàkk ba nga xam ne moo indi jéye jooju waaw ba loolu ba mu amee nag yu Tivaouane yooyu ba mu amee nag waa sapeur pompier ñëw nañ ba saytu ko ba xool daal gis nañ ne loolu Senelec am na ci wàll daal ba tax nag ne festival édition 2022 boobu nga xam ne dafay waroon am ci semaine département de la jeunesse 26 ba 29 ñu ne nag dàq nañ ko ndax kat ak jéye jooju moo tax ñu dàq ko ndax dëju ñetti fan boobu ñu war a def Sénégal loolu tamit mooy waral ba biennale des arts boobu ñu waroon bind def tamit dàq nañ ko tamit conférence de presse bi kii waroon def tamit muy Aliou Cissé mi nga xam ne mooy tàggat suñu gaynde yi tamit dàq nañ ko Macky Sall moom mi nga xam ne ma nga woon ca sommet bu fële bu CEDEAO ba nekk fële ca Guinée équatoriale moom nee na day ñibbisi waaw ndax daa war a dem Tivaouane xooli mbir yi après jaale ji ñi nga xam ne ñoom la seen doom yi faatu foofu te loolu nag député yi nga xam ne mooy Monté ak Marème Soda Ndiaye ñoom déposé nañ benn question écrite ci bureau assemblée teg ko ca Moustapha Niasse xam naa nag loolu fësalagun ko ba léegi ñu ngi des ca Tivaouane ci ñaareelu poñ ba léegi ñu ne nag dakk lakk googu ba mu amee enquêteurs yi dem nañ fa
bañ demee nag wax dëgg yàlla xool nañ saal ba gis problème ya na fa nekkoon waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo aaye woon garde ñoom tamit la ñuy wax moom leer na nee na daal yëf yi dañoo jëkk bu yàgg dégg bum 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 maanaam daal am mel ni lu explosé ñoom nag nee nañ jéem nañ jël extincteur maanaam yi faj butéel yu xong yooyu nga xam ne day am poudre bu ci nekk pour fay lakk jéem nañ ko ba sonn wante daal mënuñu ci woon dara ndax lakk ga daa metti woon trop trop. waaw lii tamit di jëye ju doy waar mooy fee mi nga am démb fële ci ñuy wax société générale banque ca Ndakaaru waaw ñu ne daal benn daam bu ñuy wax maanaam soxna suñuy wax Roqee Daba Njaay ndeysaan moom daal moo gaare otoom ci buntu banque ba rek yéeg ci kaw étage ba rek ne rell ci suuf ci biir moom daanoo nag deewutoon wante sapeur yeeg ñëw ak jeunes yi nekkoon foofu jéemoon nañ ñëw yëkkati ko booba deewagul ba yóbbu ko hôpital wante finalement nag dafa mujj faatu kon daal mën nañu wax ne da dafa xaru waaw daal xam naa ne xawma lu ko mën a naqari ba mu xaru noonu wante dégg metti na lool ñu ne nag moom kilifa la fa woon ndax moo yoroon département conformité maanaam xool saytulu ba xam lii ñu koy indil baax na wala baaxut kon bokk loolu enquête ba tamit ñu nga ca. waaw ñeenteelu poñ ñu ne augmentation des salaires des enseignants la COSYDEP impingle le gouvernement Abdoulaye Daouda Diallo clarifie les engagements waaw man mooy la ma leen doon wax rek ca revue de presse yee passé enseignants yi moom ku leen yoral xaalis di nga ko génne par force ndax digge bor la waaw nee na nag du ñu liggéey àllarba lañ commencé nag seen grève boobu waaw ndax kan nañ leen seen xaalis nañ leen ko jox moo tax ONG bi ñu wax COSYDEP te Cheikh Mbow jiite ko nee na Abdoulaye Daouda Diallo dut baaraam na ko yow mi nga xam ne yaa yor xaalis bi na nga leeral yëf yi parce que yéen a ko signé waxante ko ñoom te diggee bor la kon boog mu ngi noonu bu leen yàq suñu njàng mi nag ndax li des ci école tëj bëreetut ni nga mai juin ci des juillet yi ñu tëj ndax examen yi jot na. juróomeelu poñ bi ñu ne kat hivernage 2022 Dakar enregistre sa première pluie le spectre des inondations plane waaw bu ngeen ko seetloo ñu ne nag ci juróomeelu poñ bi Ndakaaru moom commencé na fee taw bi de moom lu ñuy wax rek la ay toq daal la mais toq yooyu nag tax na ba fi mu ne nii tali ba tooy nag ñu yaakaar ne nag inondation yi nag dina dellusiwaat ndax fi mu ne nii moom ku ndobin rey sa bu gisee lu ñuul day daw comme ndox mi moom Ndakaaru moom nawet moom sawaruñ ci waaw man mii wax ak yéen ci laa bokk ndax sama kër day fees dell. juróom-benneel actualité bi ñu ne actu international la foofu moom actualité internationale la maanaam li xew ci bitim réew rawatina nag ci suñu Afrique yi Burkina Faso moom lañ koy njëkkee ndax ay ña fa dee daal mot nañ juróom-ñaar fukk yoo xam ne Samba Boy maanaam rebelle yi ñuy wax ay jihadistes daal ñoo leen rey te ñu rey ñépp du ñu dara lu dul ay civil lañ maanaam waa population ba lañ ñu ngi leen reyee nag ca Modjoy Haari léegi ñu ne sommet ba nga xam ne extraordinaire bi nga xam ne mooy Union africaine bi am fële ca bitim réew te nga xam ne Macky Sall président Macky Sall tonton Macky Sall mu ngi fa woon nga xam ne nee na day ñëw ndax gaañu yi xale yi jigéen ñi xale yi faatu liir yi faatu fële ca Tivaouane sommet booba nag ministre des affaires étrangères yi ñoo fa nekk nee na daal dañuy maanaam ndajale boo xam ne dañuy xool Afrique ndimbal yi ñu leen di dimbalee nan lañ koy gérer ci yàlla ndimbal rek taxalalu loxo rek duñ jéemal seen suñu bopp mukk jëlul di tàllal bopp lii rus loo na de te yàlla nañu yàlla taxaw rek fee ci Allemagne ñu ne moom un foyer de peste porcine africaine est détecté près de la frontière française waaw loolu de ci xibaar bi moom ci Allemagne la am ndax nee nañ ne dinañoo gis daal mu am ràmb goo xam ne mbaam xuux yi la jàpp te mbaam xuux moo comme mbaam xuux Afrique yi moom lañ fa gis daal ca frontière entre France ak Allemagne na yem ci yéen ñun de heureusement que yàlla dimbali nañu ba suñu diine may ñu lekk mbaam xuux ndax ñun tamit xuux ga lañ xamul fu mu féete waaw xam nga moom ak xale boo ko dee nax ci lu mu ragal sax da nga naan ko xuux mu daw kon nag ñun moo taxit mbaam duñ ko lekk ndax xuux googu kon moom na yem ci yéen juróom-ñaareelu poñ yi nga xam ne ci la ñuy ndari fépp xibaar yi mooy ci sport la maanaam ñu tàggat yaram ñu ne coupe du Sénégal après génération foot AGEL élimine toujours Teungueth et se qualifie en demi-finale waaw lii moom coupe du Sénégal la jongante la mooy coupe du Sénégal bi ñu ne nag génération foot moom gagné na éliminé na waa Teungueth xam naa ci tiro bi ci demi-finale yi ñu ne tamit am na benn match boo xam ne Exploit retentissant pensionnaire national 1 AGEL de Rufisque a éliminé Teungueth
bi mu ko éliminé nag ndeysaan Ligue 1 quart de finale de la Coupe du Sénégal moom Casa Sport la war a tasel demi-finale. ñu ne tamit ba léegi ci Coupe du Sénégal tamit équipe bu ñuy wax Listana éliminé na Thiès FC ci tiro bit moom tamit maanaam ci jongante bi yëpp dañoo def 120 minutes kenn gañuwul kenn léegi nag ci tiro bit maanaam série de penalty bi la ko gañee ci juróom-ñetti tir ci ak ci juróom-ñaar. ba léegi fi ñuy dar keppe xibaar yi ñu ne en raison du deuil national changement de programme sur la conférence de presse d'Aliou Cissé waaw Aliou Cissé mi waroon def conférence de presse mi nga xam ne moom mooy tàggat suñu gaynde yi day nee na dàq na ko ba jëmmi jamono ndax tiis boobu am ca Tiwaawoon. waaw kon fii la ñuy ndar keppe xibaar yi di leen jox doxam di daje suba ak jàmm ci samedi ji wala ba altine ndax mën naa am programme do am ki leen ko doon defal di seen mbokkum taalibe Bàcc Masamba àndoon ci ak cabinet médical sopp sëñ Salim Mbàkke te sëñ Gédé si lay jiite ko ak sëñ Abdou Mbàkke borom jaar yi Assane yaakaar naa ne mën nañoo tëj ba altine ak jàmm ak salaam di leen ñaanal gudd fan ak ànd ak wér-gu-yaram di ko sàkku ci yéen tamit jële yéen jëf